Nah. Wah. Ayo. Ini doon daal. Kayak siap. Léegi mu nag bu dee gaañ te booy ñëw gis nga ku jigéen réew mi booy ñëw da ngay ñëw heure ak lu réer dañoo bëri. Non non yoon bi mu waaju. Booy ñëw Kër nag waaju mooy waaju moom waaju nit moom. buy ñëw Man sama xaalis moom. Kër gi ni laa ko bàyyi woon. léegi nii. am xaaj boo bind. Sama papa xaalis moo ko jox pour mu def si kër gi fan la ko def. Sa papa de moom boo bëggee dégg fukki junni yi nga envoyé Kii la. envoyé fukki junni ci tabaski gi pour nañ ci jënd xaw ma la xel lan dañ cee mujjee peesa dawal sax ñu Fukki junni man mii. junni man yaa yow man nag lan la ñàkk doom gi nga génnee tey moo ma jaaxal xanaa dañ maa lekk ak xale jigéen Da nga maa xam ne ñàkk ñoom yaay. ma yaakaar man ko jigéen ñi sax dañoo sopp Déedéet wuyu ma. Sama papa 350 000 laa ko envoyé. Man sax xar moom xam naa doon xaram donc nga nam xar laa bëgg. Man ma envoyé xaalis boobu ne woon naa xam ne yéen ñëpp da ngeen am ay yëre yu rafet. sa papa ne fukki junni la ma ko wax na nga envoyé te joxu ko bu ne dama laa bëggoon a woo mu ne bu ma la woo di la yàqal sa liggéey xaw ma la lan la xas naa la fi ba toog ma pour man sax xale jigéen dañoo sopp sa jigéen ndax yéen gën a ngeen xasee ba génn dem réew ma da ngeen di soppee Déedéet mère. Sama papa envoyé naa ko xaalis bu yàgg sax dem naa ko envoyé ngir bëgg kër gi lépp mën a pare. Envoyé naa ko 350 luy transfert juróom-ñaar fukki junni. si Léegi ana xaalis kon lu mu ko def. xaalis bi jaaxal na ma ba waaw ci démb boo waaw jaay am na papa. xaalis bi ma fi jox bi ma teg bu nekk sa papa ko jël xaalis boo am mu jël ko te man fi muy dugal xaalis jaaxal waaw anam sama anam mi ngi ci biir nu muy def. téléphone daal la yore xëyul jëru sax muy yëg maa ngi ci liggéey bàyyi ma dem balaa muy yeewu moom fekk ma dañuy am xar pare ndax sama papa tamit am na yoo xam ne mu ko si xamoon yéen ñi ñu amee. waaw boobu loolu la passé jabar da war nga koo takk waaw loolu du problème jabar du problème ana daba jàng ni wàcce bu ñëw taxawaa bi la fi nekkee war naa bàyyi njàng moom ñu jàpp si kër gi de ah. lii de surprise la Naka bàyyi nga ma nag bàyyi ma la boo ñëw sax doo ma sax dee def benn vocal wala SMS ni ma damay ñëw li may def ñëwee dama bett dama ko waaju namoon naa la de maa raw lii fee neex na si yow pour boo sàjji si waaw tooñ waaw tooñu ma amuñu laa mel dara sant foo demoon nii la naka laa dama damay doog wàcc ne yaa ngi si jàng ba léegi maa ngi si jàng bi di gis ne damay doog am nga bag léegi waaw instant bi moom maa ngi def terminal laa nekk nii instant góorgóorlu ne waaw da jàppale mais si kër gi nag am na si yenn saa yi dama ko jàpp sam ne dimanche jàng woon di nekk di def di togg ak yooyu ma jàpp xam naa yaa ngi ci dara bu baax xale góor yi foo ñëw rek may dem ba xam ne ko man naa wéy bés bi màgg naa ne bilaal man yàqu lépp instant bi sëriñ ñëw na te récupéré naa xaalis monsieur Fall ak Ibso instant bi lan laa war a def ban problème lan laa war a def ba sëriñ bi su xam dara moom sëriñ bi makaaru su ragal ko si kër bi moom laa ci gën a jox cër instant bi daal gisuma dara loo xam ne moom mën naa ko defati nii pour mu sotti moom yàlla baax na problème boo gis am na solution naa ko liggéey xam naa jaar moo tax mais xam nga xam naa tey moom tey lépp leer en tout cas fàttali ma yónnee ko tey ci WhatsApp xam nga ko sax moo leer allo bébé
sinon nag yaa ngi si jàmm naka mu ne yaa ngi ko naka tabaski bi noo ko dundee yaa ngi préparé ah waaw suba la de suba de léeg-léeg prix leer na nga ne lan non